mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kontaane bu baax a baax ci seen àndina ak suñuy programme mbégte ak kontaante lay doon ci ñun saa su ne ñuy àndoo ak yéen mais également lépp loo xam ne rek jàmbat la ci penc mi lépp luy actualité ñu leen koy toppal actualité li ci gën a fës jamono ji bokk na ci coow li nga xam ne aju na ci culture sénégalaise rawatina ak li nga xam ne mooy la hip hop sénégalaise ñu koy wax rap galséné ñu ciy toog ak icône boo xam ne dootuñ ko présenté Moustapha de son vrai nom alias Fata El Présidenté moom la seen bés di am ak jotaay fas yéene càmbar ak moom certainement Moustapha lépp rek loo xam ne actualité gannaaw bi ñu la gërëmee vraiment ci disponibilité bi di la xamal ni mbégte lay doon ci ñun saa suñu ñu am ak yow jotaay jërëjëf Thiongane kontaan naa trop kontaan naa si choix bi et puis en plus maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp quoi à travers Senbuzz. Très bien alors Taf dootuñu la présenter mais pour commencer dama la bëgg a laaj rek ban lecture nga am ci génération bii def rap mais aussi ak leur façon vraiment de faire du rap ban lecture nga am ci génération bees bi. bon yàgg naa si wax samay jàngat. c'est très bien man pour man talent du moom moo fi manqué vraiment booy ñëpp am nañ talent nag dëgg-dëgg. maintenant problème mu kii la rek quoi problème mu link ak génération bi jiitu te booy tamit dañuy duñ ko gis quoi mais dañuy souffrir un peu de connexion ak seen aîné yi quoi parce que ñi bëri dañu génn ci génération boo xamante ni ñi leen jiitu ñu ci bëri nekkatuñu fii ñu ci bëri rabatuñu xam nga te vraiment affaire bi waroon na nekk ci diggante ba affaire bi tàmbaleeg léegi awadi connexion yi yëpp ñu nekk ci diggante bi nekk fa donc vraiment dañu toftalu ci génération boo xamante ni dafa disparaître. c'est vrai que ñu bari loolu la ñuy laaj connexion bi ngay wax nii moo war a nekk ci génération bu bees bi ak génération bi leen jiitu woon lan nga jàpp ni moo posé problème ba connexion amul seen diggante. bon après xam nga succès dafa nekk loo xamante ni ci ku nekk ak noo ko ñafeele sa bopp. xam nga certes ñun ñëpp ñoo bokkandoo benn public bi muy Sénégal ak waa ay sénégalais. mais après ku ci nekk sa secteur ngay jógee sa koñ sa gox ak say xarit. génn donc doo bu la neexee nga bañ a jox kenn considération mais en réalité. hip hop bi li nga fi indi ba teg ko fii dafa am ñu ko def. loolu nag moo jara di dem di si dox di ci waslu di nekk ak gars yi di def ay morceaux nag xam nga lépp musique la. def ak morceaux ak sa aîné yi ngeen di jiitu parce que man ni may ñafe pour def morceau ak ndongo daara ji suba Fada Freddy ak ñeneen ak ñeneen. surtout noonu la war a demee donc pour man comme ni ma waxoon rek. mais ci sa gis-gis lu tax génération bu bees bi vraiment amuñu choix boobu wala vraiment amuñu vision boobu c'est vrai que c'est un peu rare quand même man gisaguma benn Ngaaka Blindé wala benn Akhlou Brick bu def benn featuring ak daara ji wala Maxi Crazy whatever lan nga jàpp ne vraiment moom laa xam ñu ci bëri dañuy ñëw ak succès bi dafay tax loo xamante ni da nga defar sa bopp yow kese from nothing nga jógee fu sore ñëw nekk nag après da ngay am mbamba am mbumbaay booy public bi da lay topp mais en tout cas si plan de carrière artiste bu mu si mënti doon boo génnee ba siiw ba pare baax na si nga am benn contenu si sa répertoire boo xamante ni dafay riche te li koy enrichiral mooy def featuring yu bëri ak say aîné loolu mooy defar carrière loolu mooy embellir une carrière. d'accord en dehors de featuring bi ndax aussi warul yem rek ci featuring pourquoi pas benn Ngaaka Blindé di def soirée wala war benn manifestation invité benn Fata wala aîné yi nga xam ne aussi ñoo leen jiite woon. aussi si bien sûr moom laa lay wax en fait loolu kese la loolu mooy problème mu rupture la en fait rupture la boo xamante ni. ñoom génération bi ñoom ñu ci bëri am na si ñu koy def am na si ñoo xamante ni duñ ko def te mënoo leen reprocher dara mais loolu yëpp problème culture la. culture nag mooy sooy jëngu ci benn affaire ngay xool ñi ko fi jiitu samp ko nga leen di bàyyi xel di leen gëstu di leen soxla def ak ñoom dara bañ ko xeeb loolu dafa am solo mais li ma la rek ñoom nag ils ont hérédité benn génération boo xamante ni ils ont qui a quasiment disparu quoi des sphères de la musique. alors manque de connexion boobu lan la mën a déstabiliser wala lan la war a mën a wàññi vraiment ñu bari ci génération bi bees. évolution xam nga bu amul connexion boobu si génération yi. évolution bi du day am ay manquement. évolution hip hop bi day am manquement. loolu moo waral nga gis frein bi ngay dégg si hip hop bi da ngay gis boy yi ñu ngi fi dañuy def bruit ci secteur bi ci dëkk bi mais localement lay des. lu ci bëri tamit day nekk coow biir mais du nekk loo xamante dina impacter yeneen dëkk yi nga xamante ni ñu ngi suñu wet sax ba yegg ci dëkk yu mag yi donc loolu yëpp nag da ngay gis ne liggéey la boo xamante ni
dafa war a nekk lu héréditaire lu nit ñi di topp di ci waaw mooy legacy. D'accord. Et je pense que loolu dañ ko manqué la ñoom nag comme ni ma la wax ñoom du si seen faute. ñoom am nañ succès am nañ popularité am nañu talent. mais amuñu vraiment fu ñu sukkandiku. dëgër foo xamante ni dinañ leen yombalal. très bien ndax aussi problème mu manque de vision aussi bokk ci bu ñu demee ba nga xamee ne c'est vrai que wax nga ko bari na ay artistes yu nekk ci sous-région bi dañ leen di faral di dégg mais amul benn artiste buy def rap Galsen fii ñu mën a wax ni vraiment xaw nga imposer sa bopp sur le plan international wala nga def benn featuring boo xam ne aussi xaw na marqué sa génération. non pourtant booy ñu ngi koy def dafa yombul. nga tukki amay connexion boo gisee booy yenn booy yi may jot a gis ay Ngaaka ay Deep récemment ak Youssoufa c'est un truc que vraiment kii booy kontaan quoi xam nga maa ngi dégg il y a pas longtemps Abraham ne Samba Peuzzi def na dara ak Rema et on a envie de voir ce genre de choses lu am solo la parce que comme man ni ma defee woon morceau ak Rough Riders mais je rappelle que man maa ko ñafee. D'accord. amoon leneen lu dul dem. topp gaan mu mel ni 6-4 ñafe ko pour mu nekk léegi nag dafa yombatul noonu mu doon demee. parce que musique bi dafa gën a jafe dafa gën a laaj moyen dafa gën a laaj ouverture ba pare li ñu yeneen dëkk yi rawee te muy dëgg tamit mooy ñoom ñëpp artistes yi gàddu seen flambeau yi. dañu am possibilité de déplacement facile. mooy am nañu ay passeport américain wala ay passeport anglais. yoo xamante ni fu ñu bëgg jóg mën nañ dem. te ñun fii ba tey da nga gis. génération bi ñu ci bëri ils ont des problème pour am ay visa rek xam nga te yombul quoi. D'accord, c'est pas évident. Alors ñu bari aussi di faral di wax ni ci mélomane yi leur façon de faire vraiment par rapport ak li ñu xamoon bu njëkk xëy na Daddy Bibson daan ko def Nit Doff ak whatever muy li ñuy wax hip hop hardcore lan nga ñu mën a wax ci par rapport ak style bi nga xamee ni vraiment xale yi ñoom ñëpp mën nañu wax ni même style la ñuy defandoo ensemble yow bi nga fi nekk daan nga def style boo xam ni xaw na am différence tuuti ak Daddy Bibson xaw a am différence ak Maxi Crise yu demee noonu mais ñu bari dañu ni ñoom ñëpp léegi même style de rap la ñuy def. non xam nga musique day évoluer loolu rek mooy problème bi. ñun Sénégal dafa rap bi dafa dugg si ñun te bi muy dugg si dugalante woon lu hardcore donc musique yu ni mixé la woon gars yi di woy di wax mu groupe de rap boo déggoon da nga daan gis mu am kuy rap am kuy reggae am kuy def soul. la majeure partie mais Rapadio moo ñëw dëggal hardcore dafay exigence bind bi. mu nekkoon lu baax tamit parce que ñoom it ci culture lañ bokk. culture hip hop lañ bokk. hip hop mooy ndey ji. donc yooyu yëpp ci la bokk hardcore yi ngay dégg freestyle ego trip xam nga ñoo xamante ni dañuy bind ci conscious lyrics xam nga li ma wax. edutainment xam nga loolu yëpp si ñi nga xamante ne dañuy def sax ay show rek nii ngay entertainers. ñoom ñëpp dañu bokk ci biir hip hop bi. so def hardcore benn forme la ci ñuy rap. ñii di def ego trip ñi nga xamante ni dañuy def ay conscious lyrics yoo xamante ni boo leen dégloo seen musique da lay xalaat loo yu meloon ne ay common sense ay ñu koy waxati. lyricist lounge yoo xamante ni ay Mos Def Talib Kweli ñoom ñëpp boo leen di déglu da ngay gis seen xeetu bind dafa deep. ñooñu ci lañ bokk. ñi nga xamante ni dañ doon kaas rek yu meloon ne ay Daz Effects gars yoo xamante ni dañu tàngoon ay MOP xam nga. ñooñu ñëpp ci lañ bokk. bi musique di évoluer boobu yëpp da ngay gis ne. diggante bi New York rap bi amoon doole noonu ay Nas ñëpp di représenter foofu Jay-Z ainsi de suite mais yeneen dëkk yi dañuy nekk ci yeneen état yi dañu gis seen bopp moo taxoon nga doon dégg yeneen style musique yu mel ni Dirty South ak West Coast foo daan dégg musique da ngay xam ne lii fii la jógee ci Amérique donc ñun nag Sénégal yooyu yëpp dañ ko adapté yooyu yëpp ay mbir la yu ñu adapté jëlaat ko mooy hardcore ay yeneen yëpp style yi ngay dégg moo yëbbu ba tey jii ngay gis ay drill ay trap yooyu yëpp dafa yóbbu. D'accord. Donc da ngay gis ni. bu ci ne dafay dox jamonoom nag te lépp day évoluer. Très bien alors bu ñu demee ba nga xam ne aussi ci côté langage aussi dafa mel ni évolution am na booy léegi ñëpp ci côté texte mën nañu wax ni seeni texte bari na recherche mais ci côté langage aussi gën a mën a jaay sa culture dafa mel ni aussi xaw na manque génération bees bi langage, tu veux dire le contenu. Quoi, tu dis contenu, par exemple, moi, non, ils sont très intelligents, mais c'est juste que dañu nekk tout ci stade musique bu conscious boobu bi nga xamante ni moom mooy suñu génération bi ñu doon gën a def di rap di wax ci société bi di gën a di parce que léegi gëmutuñu loolu booy gëmuñu ni dañ fi nekk pour yeddaate pour yar askan bi rek parce que tamit xam nga nee naa rap nekk artiste sénégalais moo gën a diis ci àdduna parce que dañ lay public bi dañ lay exiger nga yaru
exiger la nga xam nooy waxee. exiger la sa clip mu yiiw. sa kàddu nga soigné ko ba pare. bëgg la exiger aussi tenue vestimentaire bu baax toogaay bu confortable xam nga loolu yëpp du ci fii lay xewee ndax kenn jëndul. tout à fait. xam nga loolu dafa reetaan. absolument kenn jëndul léegi toog nag ku ci deful lu ci bu manqué ci yooyu yëpp nga toog sa clavier clash ko wala wax ko lu graaw dafay xaw a diis. D'accord. Donc ça veut dire que le public, le peuple ne soutient pas l'artiste. Donc est-ce qu'en réalité, le peuple mu ngi am benn regard de respect envers cet artiste. Donc critique la ñu gën a féetaloo booy. wala booy bu ñu defee benn affaire. bu xaw a kii rek ñu dalaat seen kaw tu vois. te musique du fu ñuy xaar ay yeddaate dañ koy wax nii wolof yi ñoo koy wax rek da ngay bind lu conscious parce que ça reflète ton image, ça reflète ta personne mais kenn xaaru ci pour yar sa doom. dañuy waxante dëgg rek. boo fi gisee artiste bu am neneen nu mu mel da ngay dal ci kawam wala nga ni way léegi nag image yi dafa doy waar ba nga xamante ni les artistes sont exposés. ku fi def lu mu warul def léegi gars yi rentré la ne la waa yow sa ngi xale yi lay seetaan ak kërëng mais xale yi lay déglu. d'accord ku ci xaar pour yar ci say doom. da ngay def erreur te loolu musique noonu la mos a doxee. d'accord ñun nag sénégalais artistes yi. ñoo bëgg gàddu flambeau boobu bëgg nekk wane jullit wane baax wane foo déggee léegi beneen. fait divers ci artiste bu ko defee rek day mel ni dootul nit day mel ni moo doon incarné lii lan lay wax da ngay gis nit ñi di la rapporter ci loo xamante ni waa jëfu nit la woon rek mais ñu delloo si la donc on te demande une chose et son contraire. D'accord. C'est Sénégal si ça se passe qu'au Sénégal. Ce qui veut dire que dafay difficile nga xaw a évoluer. bu amul mental fii booy duñ jóg parce que gisal Sidi ni mu bëree. ak yenn comité yi nga xamante ni ñooy xeex. valeur te baax na. du ma ni baaxul. mais en réalité musique dafa war a am espace am. d'accord musique dafa war a am espace am du diine tamit comprendre nga. mbir la boo xamante ni boo ci amee benn conscience de développement da nga koy nangu bàyyi tamit mu évoluer. d'accord ku yar doomam yar ko comme ñun culture bi ñu amoon mooy musique bu yeetewul diglewul ay naxaate la. mais na nekk naxaate dafa bokk ci musique. ok xam nga musique loolu laa la bëgg a wax c'est-à-dire dafa bëri ay formes am na ñoo xamante ni dañuy woy lu neex rek. pour am déggoo par exemple benn jeune bu lay wax ni la moom mbëggeel rek lay woy gis naa nga interviewé ko kii Jeeba mais mbëggeel rek dans mbëggeel rek y a beaucoup de formes am na violence am na éducation am na conseil c'est ça c'est-à-dire munu déglee nit munul taxaw di ko xaar ci nit rek ne ci moom rek la koy jëlee ku am sa doom andi ko ci àdduna da nga am ay responsabilités pour yar ko. Très bien. Alors Taf leneen loo xam ne ñu bari ci melomaan yi aussi dañ koy faral di laaj dafa mel ni aussi ci côté texte booy léegi photocopie la ñuy gën di défendre. kenn day génn benn style musical wala benn bongo man nga gis benn groupe def la même chose aussi ndax loolu amul leneen lu muy wane. non loolu c'est de la couleur c'est important. man pour man. musique yi war na nuroo xam nga boo xoolee tey musique nigérienne yi. am na lu ñuy revenir mu ngi tuddee ko afrobeat am na luy revenir luy la tamante ni. ci pas yi ci pieds yi. ça revient day delloo si quel que soit après les assaisonné musique bi am na loo xamante ni dafa nekk. man pour man nag je me sens vraiment réjoui. di gis léegi jeune beatmaker yi ci bëri en tout cas dañuy assaisonné seen musique ak beaucoup de folk. d'accord très bien bu ñuy wax aussi clash bu ñu nee rap ñu bari aussi dañuy faral di laaj lan mooy justifier lii di clash. ci diggante ñaari rappeurs lan lay wane je veux dire Moustapha. bon déjà hip hop musique jeune la. xam nga boo gisee jeunes yi ñoo koy def. léegi dafa am ay fougue xam nga tey dañ ne génération fougue de génération la. booy dañuy jóge seen koñ secteur di ko représenter keneen bu ñu jógee chevauché dox seen yoon dañu war a am droit de réplique yoo xamante ni ku ci ne moo koy wane ci boppam gis nga dafa yàgg am si hip hop te si la bokk léegi nag da ngay gis ni Amérique. dama la jox exemple parce que culture boobu dafa yëbbu fii lu bëri te bokkul. loolu rek mooy sama jafe-jafe. léegi Amérique li ñuy xewal mooy gis nga génération yu bëri yi nga xamante ni ñoo doon jël relève bi. nii succès. ñi naan Tupac ngi ci ñu doon am espoir yu bëri ci yenn célébrité yu mujj nekk ci génération dañ leen di rey. boo yëpp dañuy dee bu gaaw succès yi ngay dégg ba ci musique yi ngay dégg yu ci bëri booy dee nañ rey nañ leen seen secteur seen koñ. parce que dañ doon bëgg di jóg. ci seen copains yi wala ñenn jalousé kii. xam nga léegi nag loolu ça veut dire quoi ça veut dire que dafay créer benn frein
ba ñenn ñi nga xamante ni du ñoom sax ñoo gënoon habilité pour am succès ñooy am succès. ils s'éliminent entre eux. Da ngay gis léegi américains yi célébrité dañuy jéem a annoncé ni nañ bàyyi di rayante suñu biir parce que voilà c'est de la honte. ñun nag man ni ma regard bi ma am léegi ci biif fii Sénégal léegi. foofu la may yóbbu. c'est comme si on essaie de s'éliminer entre nous, c'est-à-dire on n'a plus besoin de ça franchement. hip-hop dafay màgg. mais da ngay gis ne biif yi ci culture la bokk d'accord. ku bëgg dox sa yoon da ngay dox ci kawam. de manière mën na nekk lu xamante ni day am teggin am yar mais aussi nañu xool ban rentabilité la am. parce que musique bi léegi aujourd'hui justement loolu laa bëgg laa sax ban rentabilité la am. ñaari rappeur di clashante. waaye amul man si yi mu mujj gis nii. gisuma si rentabilité notoriété tu me diras notoriété. mais en réalité ñoom ñëpp siiw nañ ba pare. xam nga siiw nga boo siiwee Sénégal siiw nga ba pare. mais da ngeen am beneen enjeu bu gën a rëy mooy adduna bi comment transcender les frontières xam nga. te loolu moo diis ci carrière artiste. mooy bëttee yoon yi di dem. donc yii ñuy def nii. li ma si gën a metti nag mooy sa mbokk yi ak ruubekat yi nekk ci boori à côté. xam nga di ci wax lu leen neex ñoom la gën a amal njëriñ. que rappeurs yi seen bopp d'autant plus que dañuy ngay dégg sax dañ naan dafa yeewaat hip hop bi mais en réalité. c'est vrai que man en personne man je me suis dit tey waaw bi ma ko dégloo dama ni mais au moins man gëj naa déglu rap mais tey bi ma dégloo son Akhlou Brick bi. c'est pas mal classe bi voilà. ay morceaux musicalement ils sont. booy Sénégal ñëpp mën rap. Sénégal man amul dut ci yooyu booy yëpp am rap. d'accord kon li ñeen di wax ni mën na nekk benn jeu boo xam ne aussi mën na réveiller waat un peu li nga xam ne mooy rap Galsen aussi. mais réveiller à quel sens loolu laa lay wax c'est-à-dire boo xoolee dafa bëri léegi ruube. fa bëri ruube ku nekk jóg na ci saa itam ñi ci ba ci da ngay gis ay comédiens sax di ci wax parce que dañuy mbalagante pour bëgg yee ñeneen ñi ci bokkul duggaat si parce que ñoom loolu ci ñoom. loolu mooy li yëkkatiwaat rap bi. rap bi ñun. en tant que ay responsable du loolu lañ ciy seet léegi. parce que je te donne un exemple banal su fekkoon morceau yi booy def yi dañ ko génne ci plateforme yi nga xam ne dañ koy jaay du am autant de succès kenn du ko jënd lu bëri. su fekkoon dañ ko yóbbu ay YouTube Premium nga xamante ni balaa nga fiy dugg di nga connect di nga subscribe di nga war a dugal say information pour war a dugg fa duñ fa morceau yi du amee ni succès. mais c'est parce que dañu liggéey benn liggéey mu ànd ak engouement mais ñu joxe ko gratuitement en quoi le hip-hop en gagne. est-ce que comprendre nga. loolu moom nag la ñu dépassé léegi. nit ñi lépp lu ñuy def j'aimerais bien ñu def seen morceau yi mais dugal ko ci réseau yi nga xamante ni. dafay jaay kon du am na noonu succès parce que Sénégal kenn jëndul. du am na noonu succès. léegi boo jëlee affaire bi teg ko ci à la place publique. et public bi ñoo koy jëriñoo ku nekk wax si lu ko neex. d'accord mënul ñàkk aussi. mu am coow gars yi wax. mënul ñàkk léegi nag ñoom looluy dundal ci ñoom loolu mooy dundal. hip-hop bi très bien alors mais noo jàngatee bala muy gën a avancer ci loolu. li nga xamee ni Ngaaka Blindé def na ko éphémère ña la génne ni effet secondaire ak yu demee noonu. ci côté texte aussi donte ni clashante aussi. ci son kenn ku nekk def na ko. ban lecture nga am ci son yi nga xamee ni jamono ji moo waral pënd bi wure comme ni ñu koy waxee. mais c'est la beauté de la rue. c'est la beauté de la rue ay jeunes lañ dañuy def affaire yu nice xam nga. kii bu laalee kii pique kee dafay rebondir. c'est beau c'est beau. et en même temps doo bëgg sax xam nga yenn saa ñuy jël tournure yenn bind yi di ko yóbbu ci religion di ko critiquer pour man ay gis nga bind dafa am figure de style moo tax aussi rappeurs yi mënuñu nekk très en avance ak le public bu fekkee public yi nangu ñu leen déglu ci saay rek ci baatin parce que bind dafa ànd ak ay figure de style comme de la poésie am na figure de style yoo xamante ni tu peux même apostropher une personne sans nga wax ak moom tu peux yow mën nga jël sa vision yëpp sa bët diriger ko ci li may wax. absolument te duma ko tudd. donc ay métaphores yi booy utiliser ci yenn affaires yi. suñ ko yóbboo ci wàllu tarix ak diine day indi problème quand même. yooyu mooy sensibilité yoo xamante ni soo ko ci soxla donc man pour man. ay yëfu mbedd lañ def yu rafet. mais man su ma ci doon wax rek dama naan wax ne dañ ko waroon di yóbbu. ci réseau de téléchargement dañu war a liggéey ci luy gën a valoriser rap lu leen di gën a war a apporter xaalis voilà justement parce que ñoom ñëpp ñoo dépensé ku ci nekk ci ñoom boo ko demoon fëgg laaj ko du dërëm la ci bu ci dépensé wul plus du ci gagné.
loolu moom dafa leer. d'accord parce que tout est exposé dans le marché public. d'accord ñu bari dañ jàppoon ni aussi dépassé nañ génération boobu ay clashante di am depuis Dip Doundou Guiss Canabasse dernièrement aussi bokk ci ni ci gënoon ràññeew ak yu demee noonu lan nga jàpp ni vraiment moo réveillé waat boy yi ñu indiwaat. non mënul jeex parce que c'est de la fougue générationnelle déggoo li ma la wax déggoo ma ne par exemple aux États-Unis on voit que toute cette génération aujourd'hui s'entretue nan sant yàlla bu yemee ci ay wax rek parce que y a de la haine am na koo xam ne da ngay xool xam ni kii daf la bëgg a baare sa yoon da nga koy wan ne ko écoute maa ngi fi. parce que tamit tu m'as pas fait créé woo ma. donc loolu c'est naturel affaire de jeune la. nga xam ne lu mën a yàq ci seen diggante mais aussi. non li am solo mooy public ak yu demee li am solo mooy ñu bañ ko jël. d'ailleurs c'est là où sax mooy côté roube bi di ci amee solo parce que da ngay dem ba comprendre ne ñëpp dañ koy mbalagee. donc ñoom ils ont la responsabilité de ne pas le prendre au-delà du fun parce que fun le Sénégal ñun loolu la ñu xam quoi. nañ ko bañ a nag yóbbu si beneen dimension. après da ngay gis ne ça enrichit ça dina valoriser benn côté mais en réalité ban step bu mag lay yóbbuwaat nit ñi. d'accord foofu la man en ce qui me concerne parce que dama leen mag tuuti man je veux plus voir les rappeurs se crier dessus. je veux plus voir defante yeeg xuloo yeeg yooyu bëggatuma ko gis te man moom ma leen xam nga mais dama gëm ne imaginons que ñoom ñu xëy suba joxewaat rendez-vous ne suba nañ déglu damay génne ngaaka ne damay génne suba benn morceau Dip bindaat ne naa maa ngi lay xaar kii ne excuse-moi Akhlou Brick ne maa ngi leen di xaar ngaaka bind benn morceau rek controversé li mu waxoon yëpp tourné ko ci wax leen lu rafet di leen wax lu nice tagg leen ci luñ jot a def ci mouvement bi lu nice yi nga xool réaction boobu muy jël ci public bi. ok nga def noonu gis bu defee loolu ba pare. ñee répondre de la même façon. si lu rafet. parce que ñoom ñëpp dañuy def dara loolu la ñuy valoriser. loolu mooy li am solo tey man pour man suñ ko defoon tamit. d'accord certes dina am ñu mu naqari trop parce que Sénégal dafa bëri léegi ay ruubekat xam nga mais pour man ça embellit. loolu mooy li gën a embellir. d'accord suñu pauvre mouvement bi. très bien alors Moustapha avant de finir mënuma la bañ a laaj aussi ndax jàpp nga ni vraiment par rapport ak clash yi ñu bari aussi li ñuy wax mooy yenn mots wala gros mots entre guillemets yi nga xam ne aussi ñenn ñi aussi sama genre gi nga xam ne xëy na xamuñu li hip hop ñu ngi ko ciy faral di dégg ndax clash mënul ñàkk mu ànd ak vraiment ay mots yoo xam ne vraiment dafay xaw a blessant un peu. bon après xam nga bind. day évoluer ci nit ki quoi da ngay bind ba yegg fenn. nga boo ko dindee sax cafka bi romb. loolu daf koy def. moo tax il faut que nit ñi di rehausser aussi seen entendement xam nga. booy réew ñu ba war a toog di saaga kenn wala directement sans contexte ni rien du tout rek directement. ay jeunes lañ certes mais dañu nekk ci benn technique d'écriture je suis très fier quand je les entends écrire du ma cautionner ay insultes. c'est clair. mais il faut que nit ñi di rehausser un peu seen déglu musique bi parce que il y a de la technicité. bëri na ay bind yoo xamante ni boo ko daggee sax ci ni nga ko bëgg a waxee. cafka bi dem donc pour dire que. mën na ñàkk saaga. mais mën na nekk lu dëgër. te loolu man laa ci seetlu. bu weesoo yenn wax yi nga xamante ni peut-être man dépassé naa duma ko wax man mii di wax yow mos naa bind benn affaire yàgg na mais dama dem di dem naa ba ci ne daan teq seen nangam taanu taxaw fa. comprendre nga. mais da ngay am xalaat yeggale ko. mais en réalité mën na bañ a yegg foofu mais nag wax dafay bind dafay yegg foo xamante ni booy peut-être yenn côté du ñu sol gant. parce que dañuy topp seen fougue. d'accord du ñàkk ñaari son yëpp déglu nga leen bien sûr bon en tant que Moustapha ñu xam la ci rap nga am ci macha allah expérience bu baax a baax lan nga ñu mën a wax ci qualité son yi mais aussi texte yi ci sa côté. boo ma doon wax rek quand même entre nous ci waxtaan. kan nga jàpp ni vraiment son moo ëpp originalité. non musicalement ñoom ñaari seen morceau yëpp original ah. seen bi ñoom Akhlou bi ñu njëkk def featuring ak yeneen ñaari boy. mais man dama ko njëkk man moom laa njëkk seetaan xaw ma woon sax ngaa ko dafay def yëgu moon dara dama ñëw rek xool YouTube quoi daj ci morceau bi affaire bi neex ma. c'est tellement bien et ils ont bien rappé dessus. ma toog dégg ngaa ko tamit def affaire bu neex musique bi man moom ma si doon gën a capté sax. après ils se sont bien posés dessus. mu neex. ci guddi gi laa déggaat gisaat Ara mu defar beneen morceau
man mosuma douter ci mën rap aara mosuma douter ci seen mën rap ñoom Akhlou Brick comme Ngaaka comme mosuma ci douter c'est que Sénégal mooy li ma la rek public bi dañ lay yóbbu foo xamante ni da ngay bëgg di prouver sa bopp fii Sénégal problème mu talent amuñu ko non ils sont tous talentueux très techniques wane nañu li bu ñuy wane li ñuy wane mooy en fait ñeneen boy yi nekk seen ginnaaw ñeneen ñëpp dañu mën rap mais pour man du ci ñoom la ñuy wane ni mën nañu rap. Très bien alors conflit générationnel mu mel ni aussi dafa mel ni continuité dafa am continuité parce que gis nañ ko maa ngi la koy wax sa jamono depuis ñu ngi naan Tafa ak Daddy Bibson duñ laale Tafa Akhlou Brick bon ki nga xam ne mooy Nit Doff Akhlou Brick Kana Bass ak yu demee noonu ndax aussi conflit générationnel la boo xam ne ak game bi nga nekk du évident quand même pour nii muy doxee ni mu arrêté ko. non jarul arrêté. dafa jar ñu toog waxtaan di industrialiser li ñuy def. parce que il faut du tout pour un hip hop. hip hop bi dafa war a am yëpp. mais dañu war a toog ñun nangoo toog waxtaan pour jëmmal ko ba nga xamante ni bu ngeen koy gisati. da ngeen xam ne lii lu ñu waxtaanee la. est-ce que comprendre nga ngeen gis ni lii lu am fondement la maa ngi wax keroog rek ne am nañ ministre de la culture bu bees mën nga espérer ci en un temps court mu def benn ay révolution mais en réalité boo xoolee li koy bloqué tu sais c'est quoi dafa bëri ay association sénégalaise yoo xamante ni dañuy nekk di wax ci métier de la musique te rare la ñoo ci amum njëriñ tuuti moo si am njëriñ ba pare man rek à moi seul j'ai plus de 3 cartes yi représenté ni artiste là. Mais ñoom ñëpp amuluma kenn amuluma si impact sama life sama vie de tous les jours donc amul njëriñ xam nga benn côté. Tout à fait. Mais il faut que ñun ñu organiser wu en mouvement urbain. taxawal loo xamante ni ci DJ yi day yëbb ci DJ yi ci rajo yi. yëbb ci yéen. yëbb si distribution wu album yi bu génnee. D'accord. ba nga xamante ne dinañu wax ne lii ay nit yi nit ñu taxaw. D'accord. ñoom ñoo koy liggéey. te bu boobaa ñun on aura besoin de tout le monde. Des gens qui écoutent ñoom dañuy jàng digital ñoom dañuy hip hop la ñu yàgg bëgg di liggéey ci yeneen secteur. D'accord, très bien alors Moustapha borom Taf Label xamoon nañu la ci bari na ci génération boo xam ne aussi vraiment lancé nga leen. par rapport ak émission yi nga xam ne yaa ngi ko doon def. sur la 2STV yu demee noonu. dafa mel ni jamono ji aussi da nga jël sa retraite vraiment ci game bi quand même. non mooy li may wax rek man bi ma génnee clip bu mujj bi matul 2 mois. clip bi ma mujj génne matul 2 mois. c'est mais concept yi nga daan def di ko yóbbu ci télé yi voilà. loolu xam nga loolu sama côté télé la. xam nga tey bi nga may yow sa émission bi ngay def. interview nga koy def. war nga si boole di def ay clip teg ay clip boo invité artiste bi di si boole ay clip. ay clipam c'est clair. mu mën la wax si activité am nga mën ko génnee. d'accord parce que loolu dafay tax aussi. du yam si ay parce que tamit c'est très ennuyant de voir les artistes. parler. mais di wane li ñuy def aussi ouais. C'est très important surtout. Donc loolu doon na waral par exemple question bi di nga ko joxaale réponse yi nit ñi dinañ xam qu'est-ce que j'ai sorti récemment en décembre dernier. te d'ailleurs album bi ma génne nii en décembre dernier tu sais bi ma koy génne. dama ñëw jóge États-Unis di ko génne faf yàlla def ma xaw a feebar. am problème mu tànk ma ñëw ba yegg si mënatuma jóg lu bëri. di génn dematuma point de presse mënatuma def dara. Donc li may posté yëpp ci sama internet laa koy def. D'accord. te loolu def ma ay clip. dew ma ci télé yi moo tax album bi. mais je pense que clip bi moom dinaa ko yóbbaale. am na 3 clips déjà album bi am na plus de 4 clips. su ma la waxee par exemple. éducation moom laa mujj génne. Welcome to Sénégal moom laa def ba nga xamante ni ASPT mooy association agence sénégalaise pour développement touristique. Non. Pour la promotion touristique ñoom jënd nañu morceau bi Welcome to Sénégal pour war ko def ko seen plateforme yëpp. éducation si affaire yar laay wax xam nga. xale yi léegi ak seen comportement yi. def naa beneen clip bu tudd African Queen mooy bi may rendre hommage à toutes les femmes africaines. def naa beneen clip bu tudd What's My Name donc déjà un album que j'ai sorti en décembre. et que j'ai sorti plus de 4 vidéos. Si on me demande un retrait c'est parce que ça n'a pas été diffusé comme il se doit. Tout à fait. Et loolu benn la ñaareel bi may génnee album bi tamit dama ko booleeg une compilation que j'appelle Inspiration ay boy yu am talent ñoo si nekk. seen morceau yi boo ci déglu. bàyyi da nga naan du dëgg. C'est de la qualité en fait it's just like voilà ay chef-d'œuvre ñoo si. ay chef-d'œuvre c'est vrai. def naa ci presque 4 clips
yoo xamante ni booy def nañ ko génn nañ ko mi ngi sur YouTube aussi. Très bien. ñaar ñoo si des muy Chavi ak Tampi. d'accord léegi par rapport ak album bi nga xam ne génne nga ko depuis décembre je pense que am nañu possibilité sur YouTube certainement. non du disponible mooy li may wax man sama album du ma ko mais est-ce que loolu aussi du une. waaw man du ma maye ñun YouTube la ñu xam Moustapha Sénégal ñi fi am carte bancaire dañ leen di compter. mais justement moo tax may souffrir si loolu. ok moo tax may souffrir si nangu ñu ne génnutul sax wala génneetoo dara parce que ñi la koy laaj man dañ may reetaan loo. je sors on me dit mais Fada kenn gisut la fenn looy def c'est-à-dire parce que dafa reetaanlu par rapport ak fii àdduna bi toll. yow bëgg nga artiste bi nee nga yaa ngi koy suivre. mais en vérité seetoo ko fenn. d'accord seetoo ko fenn. mais xamoo tamit xëy na. non seetoo ko d'abord xam nga lan nga doon seet. soo déggoon lu ñaaw si moom. ok yàlla na ci yàlla musal. mais plateforme yi ngay dugal say son Moustapha. mais moom laa lay wax man quand j'ai par exemple plus de 180 000. ci personnes yu may suivre sur Facebook. ma am plus de 130 000 personnes yu may suivre 20 000 yu may suivre sur Instagram. Fata El Presidente. mais dis-moi qu'il y a pas 10 000 personnes qui peuvent acheter ton album non. mais est-ce que xam nañ plateforme bi ñu mën a jaar ba jënd ko. bu doon am na léegi benn na ma yàlla baal yéen ci yàlla musal. si benn coow bu am léegi. nga gis sa vidéo bi ngay posté am plus de 15 000 personnes. c'est clair. dañu wax dëgg. c'est clair. Sénégalais yi ñoo perdre cette culture d'achat. d'accord. WhatsApp la ñuy yennante. sànnante affaire yi poussante. ku ne def ci li la neex ci commentaire. après jeex na mais bu boobaa doo xam fi réseau yi di nekk. les réseaux li ngay wax ni yu digitaux yi nekk fi pour rek ñuy commenter ak di critiquer mais il faut acheter. et pas pareil pour wax la am na ci réseau yu bëri yoo xamante ne xew na léegi. soxlawul carte bancaire pour ne pas faire de la publicité da ngay fay Wave wala nga fay Orange Money donc prétexte bi. ñu ngi ñafe pour dindi ko. d'accord mais le public ne suit pas il n'achète pas. très bien mais ki bëgg vraiment xool Taf Label ak Tafa Fata li nga xamee ni liggéey na ko yan plateforme la mën a dem vraiment pour am album bi wala déglu son yi nga. man sama morceau yëpp mi ngi déjà sur YouTube Premium. YouTube bi ma lay wax ni rek nga xamante ni bokkul ak YouTube bu marché bi. c'est clair. mu ngi sur tous les réseaux digitaux c'est sur toutes les plateformes digitales. d'accord c'est-à-dire foo dem muy iTunes nga dem Google Play nga dem Spotify nga dem Deezer. d'accord ñàkkatul fu nit ñi di dugg pour war a xam fu ñuy jëlee musique. très bien mais nag man du ma sànni samay clip du ma sànni samay morceaux jëluma ko sànni ko YouTube j'ai jamais envoyé sama album via WhatsApp à un inconnu ku dul DJ. ok. je prends de la peine. bu album bi génnee ma yónnee ko tous les DJ via WhatsApp. d'accord mais man pare naa si pour man c'est indécent ma defar liggéey bi envoyé ko nit nii. pour rek muy déglu. très bien alors El Presidente Moustapha de son vrai nom alias Fata ñu doon am mbégte di la gërëmaat. bu baax a baax vraiment ci disponibilité bi. maa ngi kontaan sonal naa la quand même vraiment mais. sa benn damay tooñ naan ma Fata da nga war di génn tous les jours. di nga wax ci culture xam nga. c'est clair mais man pour man. occasion am dañ ko war di partager c'est important pour l'intérêt de cette génération xam nga ñoo xamante ni vraiment da nga leen di xalaatal lu bëri. yàlla dafay def wax aussi yéen da ngeen war di wax. voilà justement on a besoin de parler et de créer beaucoup plus de connexion. tout à fait man booy ñoom ñëpp franchement jàmm laa am ak ñoom. te bëgg naa ñoom ñëpp. def ak ñoom ñëpp morceau. mu nekk loo xamante ni dina nekk ay stamp yu vitesse quoi tu vois. très bien alors merci El Presidente la woon ak Senbuzz TV ñu koy jaajëfal di leen jaajëfal ci àndin beeg wétaliku gi très prochainement sur la chaîne de leader ak beneen invité fi amaanillah.